2016. Ban année nga waxati ni mom nga dugg lamb? 2017. 2017, 2018, 2019, 2020, may gis 15 di wacc, di poussière, di raw gadu, di poaliser. La mo waralon lolu? Sen taay bi la wala lan la? Waaw, sen taay tam gina ci beaucoup la. Période bobu sa ma ngi don 15 di finalu ay poids lourd, di japp ay poids lourd di dan. Waaw, moma yo xam nga rek, moma yo gom sam bop rek. Budul fi di falé rek parce que manama dom bor bo xamanteni amul te courage. Duma te courage, suma dawné ci poussière yi, man na dem raw gadu. Suma dawné raw gadu man na continuer. Je suis très bien. Je suis très bien. Mais Ren, pourquoi tu préfères aller poaliser? Non, Dara. Tu as vu que les gens qui ont été poussés, ils ont été non, non, manak bipi. Parce que tu as vu que tu as fait raw gadu. Oui, raw gadu, c'est ça. Tu as fait raw gadu. Tu as fait raw gadu. Pourquoi? Non, Dara, tu as fait raw gadu. Tu as fait un boy? Non, non, ça n'est pas question de un boy. C'est mon mari, parce qu'ils ont fait tant que ça. C'est mon mari. Ñu def tank ñeu bayando ñeu defandu raw gadu ñi yegando ñun ñep sama ñom ndjol sana ñom babu sa jof yor ñeu defandu raw gadu kon tay buñu yegé man tam dama wara yeg and ak ñom parce que bu de beuré ñom ki wuñuma dakuñuma beuré mu nek dolo kuñuma dolé waaw kon dakuñu la ambiance non dakuñu ambiance mom wa tek fayal légui 15 ñu ñëwaati carrière 15 nangane 15 commencé en 2017 lamb di beuré di beuré di dajé ak ay ndanan ak ay champion est-ce que 15 mën nga ñu wax ñan ñoy sa derby ñi nga xamné bo len tassé rek jaamu ju am am pagay gay yo SM danaka pour tanguer sama derby la ñep ñep yo xam nga raal ma ngay dem ci lamu gis 15 di mais beuri wul dé beuri wul dé amo xarit amo ko koy mayantel non amna sa amna xarit sa amna xarit sa gisé mbay yop sama gaay la mais buñ dajé ci mbéd dañu ñëw normal mais suma dajé ci lambu c'est ma fou dañu bëré da ngay bëré ak mom waaw bëré mais ñan ñoy sa derby deug ko xamné mom 15 boko gisé mom da ngay gis né tay dañu wara bëré ma daan ko non sa bi mom ñom ku gaay buñ sétané lambu dañu xamné ñan la quoi non non dama bëgg nga limal ma dé non jaruma ci parce que amna ñi nga joté lim légui muy babu sar jof yor muy ndjol sana waaw ak kenen limal même bay job mi moso len beure anke mo sañ beure gay ñaar yon ngeen beure beur nañ ñet yon non sa fois 4 fois lañu beure 4 fois mu dan ma ñaar ben bi ñu nil ben ma gëna ko par point nil bi kon mo gañewon mom tamit non nil no gañewul ya gañewon nil bi non nil bi wa ki la ñu mëne ko par combat la won par combat palmarin après gay yi ekatu ci ñaar loxo ñu ñep def sportif ñu ñew li nga di waxtaan après jana quoi ah d'accord kon yaak mbay mos ngeen jëlante ay combat kon li do hasard de mbay waaw a part mbay babu sar jof yor waaw yaak babu sen combat yi waaw babu sar ñu bëre combat yi neex hein combat yi neex ñaata combat ngeen bëre babu sar ne sa ma xol wala ñu bëre mo 4 fois mos nga ko daan mos na ko daan ben final campement poids léger ya ko daanu ah, est ce que mën nga ñëwaat ci final bobu 15 dafa melni final bobu déggon nako sétanu mako waye déggon nako wa final déggon na final bobu est ce que babu sa yénu wu la arbitre atelen dérèr no final bobu nonu dañu bëré dañuy bëré hmm mu def action hum quoi ma def sama action sa man ma def sama action hmm mu ñëw wor ma ndombu mu yëkati mu yëkati ma rek dor yak mu yakkan égina ci souf hmm mu daw abibi ne ko non yegul kay seigne bëre wat après ma daan ko nga daan ko so ko daan waaw a part fofu fan la daan dana ma jilor ak fan dana ma jilor ak final palmarin tank encore bon nañ fo final mais avant seen combat yi ak babu sar di ngeen don tekkundi parce que mom do baye mu sedd waaw mo non mom duma baye ken mu sedd mo lo la bëgg sax nek ci lamb ñu yëngal amateur yi contane parce que amateur buñu passé ak lo motax ñu pass ñeu sétane yengal setan beure waaw man naturellement man non la mel motax fuma dem rek fuma dem dama fay am bolo parce que man lol la gem beure ambiance la mo bi neex mais bu nare mais ay nono mom jaruko parce que ñun beure ñoo bokk ne ak bay ñoo miyonté xaaliss ñu bir kon lamb bu jexé am nañ benen do ñu niyonté am beure nakala mais da nga gis des fois nga xassor ak nit mu genn ngeen dajé fenen sax mu xol nga nuyu ko do la faal mu xol falé lolu jaruko ci xam nga ñepp ñoo bok espoir la rek yaak ndjol sana waaw mako ndjol sana ni nga gis ni ay gañ lañu ñu ko gisé ni ay gañ lañu mëso leen xex ndjow mom da bëgg xex non mëso ñoo xex mom
suñu waxe ñaata combat ngeen am jossona ha wonañ am ay set combat la fokk ay set xana bi ngeen di boré poussière ba légui ngeen di boré waaw dañuy boré rek sama bi momo remonté 5 ma am 4 mako amone 3-0 la ko don am nak ya ko ñëk daan mako ñëk daan ñet yow daanat ko daanat daanal ko daanat ko mais nak so gisé lamb bi démé ni man bima taxaw deug raw gadu ané bima tocc fi raw gadu bima tak 15 nak moy ané bima andak fi ay touba bi ané mo dama taxaw 15 ñu won nga lamb sikam ay sikam bay touba ñu la andi won waaw sikam bay touba ñu may ndon waaw ané bobu la taxaw la tak 15 nak té ané bobu nak ni ma taxawé dama taxaw paré mais joxuma lamb bi ge dem parce que dama don dem da nga don tiaxal dama don tiaxal mais tiaxal yoyep dama don dem lamb sa yuma demé lamb finalu finalu tay mo demé lamb finalu les bima andé fi ak ki ni ki touba bi touba bi dañu jël lamb ñu ci goudig lañ ñi bi jël vol palmarin am lamb mo dem bu raw ko di jëlat ba jëlat ko bi nga jëlé ci cap waaw la dem palmarin jëlat raw ko di fofu non waaw ma joggé fofu non wa épique nationale wala gisma woma les bi man fofu la gëna pané quoi man bi nga démé équipe nationale mais épique nationale parce que bima don 15 deug même bima def poussière dama don breuk poids lourd yi ma len di sonal di breuk raw ko di len di sonal mais ma dem epic national bima dem epic national ba ñom si la ki lu beuru quoi perte le poids parce que dama wañu le poids bo xamanteni ni arrangé wuma moy comme lima don wax may job sang 16 kilos la wañu sama kaw 16 kilos dama wañu bo wañu direct bo xamu ñu ñuy def ñepp mo hôpital ñu bindal ma ay comme genre Lipton boko avant ngay dawi donc da ngay tangal ndox doa nga tanga lo moy wacce sa gess may xam nga lolou mbay lolou motax ko mbay xam nako nga wowe non mbay oppo mo bo pare ñu moy ko mbay waaw ma dem joge ma joge fofu nonu lo mu ma gina tousi moy wagni bu metti après ñu wagni lo mo par nema bo fa joge sa poids dina ñew ma joge fofu nonu ma ñib si wa fati jël ma drapeau chef de l'état moy ma ñu mo do fa bu ñu jëlé tambaku ndax ma ñu wañu wat fofu non encore po bu bari le moment top ko bu tay suma entraîné bu fuk né machiné suma compétir ñaar lamb damay toy waaw parce que ma wañu bo ñi traite wañu yapp le moment japp bu moment yi bi nga ñëwé pour nga retrouver wat forme bobu dafa jafé won dafa jafé mais est-ce que équipe nationale yow dem nga ki dem nga sen ki bi rémunération bi comme prime bi est-ce que bari na non man nak damay dem sélection suma demé sélection après dima jël da ngay dem bo sélection ñu wañu lool wala yow yépp jëluñu la té jëluñu ma mak ñum ordinateur année bo mak ñum ordinateur sa mu ngi joté fofu ak gaay di alu affaire yonen quoi après ñu joñu suñu passe suñu bulletin après ñu ñibsi nga ñibsi ñibsi waaw mais nak ya ma gënam quoi légui yow sa diganté ak ganja fama kess ganja fama waaw ganja fama mo ngi nuyu après ça champion la waaw borom bala tamit waaw deug parce que ki moñu bo lamb moñu bolé lamb moñu bolé dafa joggé njamba xamo njumba lañ ko wax waaw ñew fi suñu zone kum bëggaté ciabi bi man lu la doon xex da nga doon bañ ganja jël ciabi bi tejj ko tejj ko té ganja fuñu déssé ci lamb rek so xex do boré ganja mu may deug ré so suñu déssé ci lamb su may xey bo ñew 15 du boré ndax la 15 lañuy fanano parce que xamnañu man dañuy japp 15 à tout moment parce que xamnañu à tout moment ko man nako dan à tout moment man nako jaxal ci souf motax fuma dess ak ñom ci lamb problème ak gagné dama am problème parce que avant mu ñëw fi lako gay wax 15 lako gay wax 15 dama am nit ñuma woné ma gagné wacc ci na nak mais yo ki la ko mëna freiner non comme lu muy def boy mais yo kiss lañu gis sa boré ko xamantene ko ma nga ko mëna japp wañiko waaw ma gom lol gom entraîner gom xam gom diko préparer waaw diko préparer même problème est-ce que lolou di handicapé wu la comme par exemple ñu wax na né ganja dina wacc affaire yoyu nga enu ko bo xé sax nga fogg na len dañ la japp mystiquement non dédé du lolou ganja xam nako sax ganja mom du beuré dem ganja mom yow comme lamb da nga ci tan lamb yow comme di nga ci gis lamb ganja di daané ni technique ganja fu muy daané xam fa la ay sérigne muy daan beur kanyo da nga japp ne ganja fa mo mo beuré ay serigne non duma ne mo beuré mu ngi beuré mais
ban femme ngay gissé gagné di bouré di dané nit femme ban femme la gagné di def bu ñu nané gagné mo def femme bi dané ki waxuma boko am rek nga waxuma ah ñu yéne bouré ga ñun dañuy ak sétam rek day bouré di dan nak mais nak miski bi mo upp ci gagné miski bi upp mais bu done tak ngëm kum ñun ñuy takké ngëm gëm suñu bop man la ci sama boy bi damay fananok ay mbeur wallahi lazim duma jël sama téléphone nan serigne makki ak ki ñoo dess billahi wallahi tallahi dama ko debbo sama boy dañ mëna yow comme lamoy joxoko gëdd voilà joxoko gëdd man liggéey doomu jamm la mënul liggéey doomu jamm la mënul légui ya gagné ñaata ko mbangé nam gagné amna ma 4 mais damay gis des fois muy compter ay 6 7 man la xamul fa lañu dajé 6 7 yoy non motam bor boy wax rek boy lim rek limal lu am parce en cas motax mom halatul suba yo manga tok télé man je crois amna ben xalé bo xamné bobu aussi amone na ciow muy boros el bandi ah boros mang ko nuy am parce sama gaay la mom tamit man ni nga gis ni boros sama gaay non ak tamit 15 ko wax nak mune la sama gaay la tamit wa dafa mel lamb waru muna bolé lamb nak ave de setan la dé ave de setan la dé ci bi lamb ba am bay ci bi lamb bi wa manam setan xejna fa quoi mais guñu gënë rek ñi ñëpp bokku ndek bay quoi parce que en cas ken xamul suba fuñu dajé ci suba motax lo gisé dafa wara rafet quoi ñom proche ñom jol sama ñom ganja fama ñom bay job xam nga bay job ñu ngi ni dañuy bëre mais gis nga fuñu fekk da ngay naan ñaan ñi moy lool da nga yakkan ñaan ñi dañu bëre wa acha ñëw ci boros wa bëre sama gañ la diko nuyu am passé wa ñaata yoon ngeen bëre ñaaru lama daan dana mo ñaar yoon fan ak fan jamñayo mo dan ak ki lambu yaayem ki daw yaayem comme sen premier combat dafa melni boros bu mu la daane gomay ko won non bobu waaw bobu mu ngi soga debi de ñu dajé lambu jamñayo ma dem ñu boré mur ma bobu boros daanu la mar lo ci non daanu de daanu ma dañu don xassor wa da ngeen don xassor waaw xassor bi waaw xassor bi waaw dañu don xassor na leer wa bro mo sama gagne la mo deug fa yalla mo yak mom sen combat mom du neex da ngeen ñew xasso affaire yoyu nonu dem ñew waaw ku bëgg gaay contane rek man dama bëgg gaay contane rek waaw buñ dajé nañ béré buñu xassor affaire bi neex waaw mais 15 dafa melni kon ganja moy sa bête noir dan na la 4 fois dana goko non gagne waaw gagne moy sama bëgg quoi mom la gëna soxla sax ci mbeur yi mom nga gëna soxla mom la gëna bo duggé ci geew gis ganja fama da ngay am problème non dama am problème sax damay gëm na lambu la may gëm na ki warna ko mëna jappu tay daan ko té lambu jaaguñ dé lam yaangi fi bu légui yaawuñ nak waaw inshallah acha jaajeuf 15 donc bala ñu ñëwaat ci mbay jopal maré ñu jallalé suñuy information donc muy lambu yi wara am dans la semaine donc ñu commencé ko ci lamb voilà lamb lamine tv donc ñu koy organiser une 3e édition fofu ci akobongoy donc première édition bi ci fatik la won njanjay fatik sen deuxième ñu défé ko sen village natal fi nga xamné mom moy kobongoy donc bi moy don sen 3e édition wa lamine tv ñoy wo amateur di wo surtout mbeur yi ndaxte miss bu reuy lañ leen tégal le dimanche 2 juin et le lundi 3 juin 2024 à Kobongoy ñu tégal leen mise bu reuy 1 million 50000 francs CFA ak 5 nag yi nak ay nag yu bax lañ donc bo leen xolé sen suñu site yi donc nag yaangi fofu nonu wa Lamine TV ñoo leen di wo donc animation Mbayang Loum la chanteuse à la voix d'or donc Yate Wassengor mo koy animer ak le fils de Babacar Ahmed Babacar donc ñu ngi wo ñep képp ko xamné amateur lamb nga membre yi donc nag yi 15 yak mbay job fofu ci poalesé ya ngén téwé ko donc buñu joggé ci Lamine TV production ñu duggu lamb Mbayang Loum donc Mbayang Loum aussi wa fans club Mbayang Loum ñoy organiser sen gala bu reuy fofu ci Adrien Senghor le 2 aussi mom lay jéx dimanche ba donc le 2 juin wa fans club Mbayang Loum ñom ñoy organiser lambu bu reuy sax donc tegal mbeur yi 1 million francs CFA fofu ci Adrien Senghor donc Mbayang Loum mo koy animer ak Momo Ngom le fils de Babu Ngom donc ñu ngi leen di wo ngeen téwé ko le dimanche inshallah buñu joggé ci wa Lamine TV production ñu ngi leen di wax wa Jek Jam production de Diof Yor wa Jek Jam production de Diof Yor bi moy nek sen 4e audition aussi à partir du 3 E4
inshallah le 3-4 juin 2024 fi ci Diof Yott donc fi lay xewé ñu len di tégal 12 bœuf plus 100,000 donc fuk ak ben fuk ak ñaar bu 12 nak donc ñu len di wo ci Diof Yott fi ni poalé ñu tégal len 5 bœuf plus xaliss poalu ñu tégal len 7 bœuf plus xaliss donc précisé wu ñu xaliss bi animation comme d'habitude rek mbayang loum ak Souley Diane bu Diof Yott ñi len di jaajeufal bu baax bala ñuy dougat aussi ñuy nuyuwat suñu partenaire officiel donc Fayard Events le partenaire des grands événements comme ni makoy waxe chaque jour rek Fayard Events nek xalé bo xamné mu ngi dëkk fi ci Diof Yott di yëngatu ci affaire infographie képp ko xamné soxla nga pour défar t-shirt pour défar sa cadeau sa jabar wala sa gel cadeau anniversaire mën nga jaar ci Fayard mën la défar ay t-shirt yu rafet même mbeul yi ñi nga xamné ñen soxla ngeen ay t-shirt bo leen amaté ay combat mën ngeen ñew fi ci Diof Yott bo leen laccé Fayard Events dinañ leen yobbu ci place Fayard mu ngi ci wétu mairie bi donc ku fa jaar rek muy ay carte membre muy ay t-shirt leneen ak leneen Fayard da koy liggéey donc ñu leen di gëreem di leen di jaajeufal ñi ngeen xamné yeena ñuy suivre à travers la chaîne Garidi TV ñu leen di fatalé aussi tay dañoo amone émission donc am ko ak ay champion yu mag ki di 15 nangane ki di Mbaye Diop Palmarin ñu leen di jaajeufal.